94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem kiy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal di leen siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal abonné partagé sem commentaire voilà nu ñëw tuuti rek ci ñi nga xam ne dañuy woowee seen bopp presse voilà presse nag daa yaatu bu ne presse ñi ànd nañ ci ñi ànduna ci presse bi xam nga ku mel ni Maodo Faye moom kenn dootul nattable ba xam ab journaliste la wala du journaliste gis nañ ko def na sorti gis nañ position gis nañ dégg nañ tamit ni mu waxe ku mel ni Moustapha Diop tamit voilà noonu la tamit moom it gis nañ ko gis nañ position voilà gis nañ ni mu waxe xam nga bu ñu waxalee yàlla rek xam nga sénégalais yi dañuy wax ni maanaam sax ñii nga xam dañoo def grève maanaam dañoo grève pour bañ a génn benn xibaar tey nee nañ sénégalais yi nee nañ bu ngeen manee ba man rek ngeen continuer grève bi voilà parce que li lu tax loolu mooy sénégalais yi dañ leen a mere moo tax lii ngeen di def ni safewut sénégalais yi nag gouvernement bi ñu ngi seetaan voilà dem nañ grève voilà amul occidentaux yaa ngi ñuy xool suñu dëkk la dañ ko war a defar xam nga Cuba dëkk bu ñuy wax Cuba histoire dafa amoon ay nit ñu fa nekkoon rek tàngal nit ñi wala di def lu leen neex wala benn waaw président bu am fulla rek tegub gouvernement am defar réew ma maanaam tey jii ña fa nekkoon wala doon jaay nit ñi affaire wala kenn ku ci nekk ngay def lu la neex président ba daa ñëw teg ay lu am ku man nga jaar ci ku mën nga génn réew ma dem ci nga déggoon maanaam gars yi yenn musiciens yi ñu bari daw génn dëkk ba dem dugg biir États-Unis moo tax ñu naan Cuba fi ne Cuba jàpp nañ ne maanaam histoire musique Cuba américains yi ñoo ko nëret dëkk la boo xam ne ni Cuba dëkku Cuba voilà xam nga adduna bi dafa avancé te Afrique surtout Afrique de l'Ouest dañoo tardé ci benn côté li leen tardeel mooy comme lu mel nii rek nga am fulla am sa fayda bëgg a teg say loi ay nit taxaw fële nit du fa amee ngir seen intérêt yi bopp loolu tànk mu ngi am rek doo mën a développer sa réew bu fekkee da ngaa bëgg a yëkkati dara teg bu fekkee da ngaa bëgg a yëkkati dara pour maanaam ñu mën a defar ay nit taxaw fële ne loolu du fa amee comme tey jii presse bi nii ñu def rek parce que ñun mënuñu gëm ni maanaam tey jii ñun yéen ay presse bi te presse bi ñan ñoo leen fi bàyyi ñun ñoo leen fi bàyyi ñun sénégalais yi ñun ñoo leen war di déglu ñooy jënd seen i journal ñooy déglu seen i xibaar di déglu seen i information léegi bu ngeen demee ba sénégalais yi ñu ci ëpp gëmatuñ seen i information jëndatuñ seen i journal aywa léegi aywa lan moo fay desati ngeen bëgg a taxaw osé di napp nguur gi naan aywa voilà ma ne bu fekkee ay impôt tax ngeen génn di def maanaam grève yàq ngeen ko ndax impôt yooyu moom da ngeen ko fay te xam naa ne ñii sénégalais yaa ngi seen ginnaaw ndax ñun ñoo leen fal sénégalais lambda yi ñun ñoo leen fal voilà nekkatu leen deuxième position mooy réseaux sociaux yi aywa def ngeen grève teewul nit ñaa ngi am ay information yu leer yu wér voilà kon yaakaar naa ni lii ngeen def nii sénégalais yi ne bu ngeen ci mënee continuer mooy li gën parce que boo duggee ci réseaux sociaux yi da nga xam ne sénégalais yi kontaanuñ ci yéen kon loolu yaakaar naa ne war ngeen ko xam kon li gën daal mooy képp koo xam da ngaa yor sa société képp koo xam da ngaa yor sa organe de presse maanaam impôt yi ñu lay fayloo na nga ko fay laa la wax waaw patron yi nag xëy na mën na am ñoo nekk ci ginnaaw lii waaye sa waay fii moom ak ñii ñu teg fii ci sunu kanam pour ñu defaral ñu sunu réew mi amul kii amul kële grève leen ba téeméeri at impôt yi moom da ngeen koy fay li ay dëgg ndax mooy doxal réew mi sa waay la woon ni na voilà làqatu fii nekk sa ginnaaw presse di wax lu la neex non loolu jeex na fii ci Sénégal voilà réseaux sociaux yi ñoo leen yàqal ndax lépp lu ngeen teg ñu teg màbb ko teg ko nale loolu mënutee leen dara bu ngeen meree ngeen karaame yàlla wala ngeen dem voilà wala leen rek tëj internet bi voilà loolu képp ngeen man te loolu amu leen maqaama bi kon yaakaar naa ne Sénégal li fi nekk leen rek la ñun xam nañ sax voilà amu leen lu ngeen fayee ngeen toog waxtaan mais du nii lii moom gouvernement yi njëkk yi ngeen ko daan def ñuy tiit voilà ak di delluwaat ginnaaw di leen fekk si lii sénégalais yi même gouvernement bu ñu leen bëggee fekk si sax sénégalais yi ñooy taxaw ne lànk nañ parce que ñii liñ leen di wax ak duñ wane seen arrangé wuñu te gis nañ ni yéen a ngi liggéey te gouvernement bi fi nekk ni ñu ngi liggéey Ousmane Sonko ngi nii tey jii demul fële na le ca Rwanda jógee Rwanda dem Mali def ay discours yu am solo information bi est-ce que si yéen leen ko jëlee ñu ngi koy gis nii temps réel voilà
bees tàq amul benn télé bu ko wane wala benn rajo bu ci wax te gis nañ ko information baa ngi déroulé ci réseaux sociaux yi kan léegi rajo yi lan lay jariñati ak journal yi lan lay jariñati amatul benn njariñ kon jéem leen a xalaataat xam ne adduna bi dafa changé làqute sa ginnaaw presse wala nga doon patron wala jàpp ne maanaam yow wala ay ci corruption nga war di dox wala maanaam yooyu dafa jeex voilà sénégalais yi dañoo sonn dañoo maar ñun sénégalais yi lam daay ñoo ciy dee mais yéen seen yoon